benn yoon moo am ñu taxaw seen balcon yi sax di leen xool di leen seetaan parce que rek lu waay bëgg xam ci situation bi nga jàpp nañu mooy loolu bu ko defee mooy loolu daa nga mën a gis situation bi sama mbokk naa bàyyi filmé bi ndax gars dañ koy bañ boo filmé rek mën nañ laa indi lay jafe-jafe sax ci saa nga taxaw mais daal nañ wax rek nettali jamais finalement dégg ñu ngi ñëw kenn daw ci daal di ne booy fulli daal di ne poti xanaa rek muy jëli moom photo li nga xamante ne mais Signor moom mooy quoi su ma déggee sa wax kon gars yi daa mel dañ ko préparé woon parce que n'est-ce pas nee nga ba ñëwee ci mooy li ma la wax ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw Fouta ñu ngi leen di wax li nga xamante ne moom moo di direction bi ñu leen di woo loolu waaw mënu sa ñàkk nag wante dañuy ñëw jàkkaarloog ñoom nga xamante ne dañuy wéeri seulement ñu wéeri on ça bu ko defee dégg nga nee nañ dañuy ñëw te duñ daw nañ duñ taxal mu doon loo xamante ne dégg nga dara bële si lañ mbëkkee woon li nga xamante ne moom moo di booy bi ma la doon wax sànq nekk ni dafa am oto bi nga xamante ne dafa am bëgg nga xamante ne ñoom nekkoon police wante daal li ci mën doon jamono yi door ko ndaw mu doon nag ay xale yu ndaw daal ku nekk yor xeer ñuy taxaw di xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi saxaar fii sax ful bi jàppal ne dina déranger ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen kër yi jamono yi ñu doon mag sax ñu war a tëdd nelaw dina doon loo xamante ne lu jéggi dayo la te limaan te ñu wiiri dem ak côté takk der yi waaw xam naa foofu la ñuy mën a jaar rek parce que su ko defee jéem a jeexal jaar rajo ba ñu xool li nga xamante ne moom situation xaw ma bii léegi jeex na wante nañ jàpp daal ne ci ñëw saxaat la ilaha illallah waaw dañuy gaaw ñu génn bi jaar génn bi jël li nga xamante ne moom moo di national bi ñu delluwaat ñoom ñu ngi ñëw donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo police ngi noonu di ñëw Mamadou Fier Cissé nañ dem waaw police ngi noonu di ñëw ndax ñoom ñi ngi daw di ñëw auto police mu ngi ñëw te bu ñëwee dañuy sànni lacrymogène auto police mu ngi doon di ñëw te bu ñëwee dañuy tàll auto police mu ngi doon di ñëw nii noonu Elimane na yow nii yaa ngi may dégg maa lay dégg bu baax sama ñu ngi jël ni brique bi ko barricade Signor waaw mais ñoom mbaa nekkul dañuy jël brique jàmbur nit ko mool ba pare nga ñëw jël briqueam mani Signor mani mani est-ce que kon pour gars yi dañ ko préparé tey boo xoolee tey di nga expliqué kaay Signor Signor waaw Signor may naan kon nañ daw ñëri on ne va ñu xel Elimane bu xaar yi daal ko ko lañ jëm ndax ñoom dañ ci sànni xeer gars yi ñëw ngay dégg ñu naan ku leen daw loolu situation bi doon na loo xamante ne c'est tragique mais on essaie de faire avec daal ci biir lacrymo ñu noonu ñoom ñu ngi noonu ñu ngi topp di dàq ñi nga xamante ne ñoom ñoo di policiers yi benn instant ndax am nañ ko policiers daal dinañu ñëwaat ñoom ñëpp ñu daw Elimane nañ wéeri rek Elimane nañ wéeri bu ko defee ñu am li nga xamante ne moom situation bu baax a baax ñu jéem a wéeri ñoom ñëpp daal di daw ñoom ñëpp daal di daw am na ñenn auto police mu ngi nii sa ginnaaw auto police baa ngi nii suñu kanam bool baa ngi noonu suñu kanam auto police baa ngi noonu di dem door nañ la
topp nañ oto police bi nan lay def ndax day retourné wante xam naa daal police yi wàcc. waaw xam naa ñuy tax fii Junior. wàcc nañ ñi nga xam ne Elimane kaay nii rek Elimane nañ dootante Elimane. kaay ma wax la kaay ñëwal. toujours bul éloigné kii bi yow dee leen jege. RMK FM. waaw dee leen jege police moom tout. mënuñu leen jege ndax ñii dañuy xam ay frère Elimane dóor nañ bal blanc ñu ngi noonu daal dinañu dóor bal blanc ndax gars yi dañoo wër li nga xam ne Elimane kaay moom moo di oto bi dóor bal blanc dóoraat nañ bal blanc ñu ngi noonu dóor nañ ñaari yoon bëgg gars yi éloigné ñu ngi noonu ñu ngi taxaw nag ci jamono yi ci li nga xamante ne moom moo di intersection nañ dem ci côté bi nga xamante ne moom moo di oto police bi comme ça bu ko defee ñu wër leen rek daañu ci mën a génn ndax xam naa ne situation moom Elimane yéegi na dañu lool. doy na waar. ndax daañu ñaari yoon bal blanc dóor li nga xamante ne moom moo di nag sama jan oto police bi noonu ñu ngi am nànk di jëm ci li nga xamante ne moom moo di barricade bi day wuñ ne ko sax jëm benn lii la benn 4x4 pick-up ñu ngi noonu ci la ñuy yéeg rek bu ko defee bu ñu demee ba fële ñu daal di wàcc comme ça bu ko defee ñu dàq ñi nga xamante ne ñoom ñoo di manifestant yi wante daal xam naa ne kii di tàngi na xam naa dégg nga sax moom ji. dëgg la maa ngi koy dégg fii. ñu ngi noonu dégg nga ko wante kii nga xamante ne moom lañ barricade woon ñun ñëpp daal di nañu daw ndax sax bëri dàq nañ leen. mais Junior ñu ngi noonu waaw. mais mbaa jàppaguñ ci kenn rek. duguma kuñ jàpp nag wax dëgg yàlla ndax booy dañuy taw dañu ñëw dóor li nga xamante ne moom moo di lakk moom ñëpp daw dafa mel ni affaire yi ndaw bu ndaw la nga tàngee Elimane police yaa ngi noonu di taxaw est-ce que ñoom dinañu ràññale sax parce que ñun solo ñu ay gilet romb nañ li nga xamante ne moom moo di barricade bi daal dinañ koy romb maanaam safara si nga xamante ne taaloon nañ ko ci bi daal dinañ koy romb dem taxaw police ni nag di leen jéem a joindre mais daal Elimane waaw da ngay def ni sa kii rek nu mu rek sa carte presse ngay daal RMK FM 93. ñii noonu police yi ñu ngi dàq ñi nga xamante ne nañ taxaw ci Elimane nañ taxaw ni gars yi bu jege moo gën a wóor ñu ngi dàq ñi nga xamante ne ñoom ñoo di manifestant yi. ñu gën a leer seen bët est-ce que du gën a kii xam naa dañuy gën leen jël ñoom ñu xam ne ci ñun way taskatu xabaar lañ. RMK rajo 93. xabaar mooy tax a jóg nga def nii rek comme ça bu ko defee Elimane da nga yëkkati sa kii bi rek. saa yàlla jaww ji ñu gis ko nii noonu ñu ngi dàq ñi nga xamante ne ñoo di manifestant yi. jamono ji nag ñoom police yi ñu ngi recadré li nga xamante ne moom moo di zone bi Elimane dama xoolal sama ginnaaw. mu ngi noonu oto police la woon mais li si doy waar ñoom dañoo am problème pour jaar tali bi parce que tali bi yëpp la ñu taal ay pneu loolu tamit nekk loo xamante ne lu doy waar la gis nga ñu takk der yi ñu tege li nga xamante ne moom moo di seen pièces yi maanaam seen CG am na ku taxaw ne am benn quartier dafa mel ne dafa am ay ndaw yu jàpp foofu de am na ay ndaw yu jàpp dafa mel ni wante rek ñu jéem a jege rek xool situation bi yaakaar naa ci biir lañ ndax dañu jéem a dégager li nga xamante ne moom moo di yoon bi muy noonu dañuy jéem a dégager wante rek ndaw yaa ngi fële nag seen diggante gi police yi mën na 100 mètres ñoom ñu ngi taxaw di recadrer li nga xamante ne moom moo di zone bi comme ça bu ko defee ñu ngi woo booy naan leen dégager ñu ngi yor seen matuwaay ngir rek ñoom ñu koy moytu bu baax a baax
ci li nga xam te ne moom moo di situation bi wante ndax nañ ne di koy mu ngi noonu seen oto bi yegg seen oto baa ngi noonu ci ginnaaw yegg si na waaw pour jël leen comme ça bu ko defee ñu mën a daw demaat feneen wante xam naa ne mais Junior Cissé boo seetloo nag policiers yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi sorewuñu parce que boo xoolee ci côté station bi noonu fala ndaw ñu toll fi nga xam ne mu ngi noonu mu ngi ne taxaw jàkkaarloo ak ñoom fi nga xam ne moom moo doonoon juus ba voilà mu ngi noonu foofu la jamono yi foofu lañ toll juusu ndar boo raw bi ñoom xamoon nañ ko foofu la booy foofu yi toll jàkkaarloo maa ngi am rek mu ngi wax jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk dari daal di ñu door la ñu iman nañ yem booy voilà mu ngi noonu ñoom damay ragal sax ñu jaawale ñu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk dëri daal di ñu sànni xeer non dinañ jaawale bu soobee yàlla nañ jël suñu matuwaay rek comme ça bu ko defee mu doon oto yi ñoom tuddi jàppale ñun ñu jamono ji amatuñ accès si kaw tali bi tali bi nga xamante ne moom moo di voie centrale bi maanaam RN1 bi dañ kaa baare mu ngi noonu di wut ndomb ñi nga xamante ne ñoom ñoo di manifestant yi ndax day am ñu nekkee ñu am ñu jaar ni am ñu jaar ne bu ko defee rek ñoom ñu daal di daw li ci doy waar nag xeer yi mu ngi jóge si kaw mu ngi jóge si kaw boo ngi jóge si kaw waaw xam naa ñun ñu daal di arrière rek waaw mu ngi sama wàllu càmmoñ waaw nag jamono yi juróom benn takk der yi xam ne taxaw nañ jàkkaarloo ñoom ñaan ñi ñoom ñoo barricade ak seen bouclier yi ñu ci des taxaw seen ginnaaw jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw ñi wante daa xool naa am na ñoo xamante ne ci kër yi lañ nekk éliman di sànni ci kër yi lañ nekk di sànni loolu takk der yi di leen ko delloo mu doon ab sànnante doon na loo xamante ni lu jar a moytu la muy situation bi fii ci biir Ndar bu ndaw nga xamante ne foofu la mbir mi gën a tàngee ci li ma jàpp bokk ndax RN1 bi yëpp dañ kaa taal booy xool par 200 mètres lañ def ay pneu yu rëy daal di koy taal barricade baare loolu mooy du ngeen fi jaarlee situation boobu lañ am mu doon loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la am na kuy jéem a tijji xaw ma ndax day tijji buntu këram xaw ma ndax day tëj ak lu ci mënti am daal fa la xeer bi jógee woon sànq te ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ñu ngi taxaw wante rek li ma si jaaxal mooy ñeneen ñi nga xamante ne seen mbokk yi la daal dina ñuy sori lool te toll nañ seen diggante lu toll ci daanaka pratiquement 150 mètres wante ñu ngi noonu oto bi moom mooy wëri bu wëree rek daal di wër gaay ndombo ñu daal di dóor lacrymogène bu ko defee ñu nekk ci terrain bi daal di daw ngir dàq disperser ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi liman ak kuldi loolu situation bi nga xamante ni daal dina fi am jamono yi mu mel ni que ne ñoom takk der yi daal dinañu moom sax position bi instant bi ndax ñu ngi woote ñu ngi woo ñu ne seen ñeen jaar ci beneen côté bi ngir rek ñu mën leen a kar ñu mën leen a kar loolu mooy li nga xamante ne am na wante rek jamono ji par stratégie la ñuy doxee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der stratégie lañ jël waaye ndaw ñi aussi tamit dañoo am seen stratégie. voilà mu ngi noonu Mouhamadou Junior Cissé comme ko waxee noonu la rek fu mu toll nii xam naa rek dañuy xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi ni ki suba rek nga yëkkati seen kàddu si mbir mi affaire bi mu ngi bëgg a doy waar ni ki démb foofu la woon ci diwaanu Touba ñu ndaw ñi daal di génn foofu noonu doon ñaxtu ñoom it tey jii nag Kaolack Ndangaan moom moo ay tey jii Kaolack nag vraiment mbir mi moom fii moom mën nañu wax ne sax dafa ëpp lii nii kenn xamatuñu sax ñun ñu maa Mouhamadou Junior Cissé fu mu toll nii tamit kenn mënatul xool parce que lacrymogène yi waaye itam saxaar si nga xamante ne xale yi ñu ngi koy taal ay pono xoolal ba léegi rek affaire yi xeer yaa ngi wadd ñun si risque sax lañ nekk mën nañu wax parce que boo xoolee xeer yi léegi ci kaw lay jógee fi nga xamante ne moom mooy si kaw terrasse yi lay jógee gisoo ñoom ñu ngi jéem a naxanteeg booy yi xool ñan ñooy def li ni mel gis nga boo xoolee sax am na benn policier boo xam ne mu ngi ne laqatu di xool kan mooy sànni li nga xamante ne moom mooy xeer yi nga xamante ne mu ngi ñëw jëm si ñoom waaye ba léegi mënuñ koo xam parce que ñoom si kaw lañ nekk te moom mën nañu yëg ci kaw yaa ngi jooy de maa ngi jooy parce que lacrymogène dafa métti Mouhamadou Junior Cissé mi ngi doon kul di yaa ngi dégg Elimane mi ngi jooy man it sax yow da ngaa veeru maa nax man veer yi ma xaw a jàppale tuuti lunette yi ma sol ak nga xam naa ne daal kaan bi sam na sàpp jaw de yi ñu ngi nii
ci li nga xamante ni moom moo di fu farek douze ndar gu ndaw yi fi nga xamante ne moom la nekkoon ñu taxaw fi nag ci beneen wàllu ñii di policiers yi. Junior est-ce que duñ delluwaat fay parce que fee dafa mel ni policiers yaa ngi daal di fay foofu noonu. gi la ñuy fay ñu ngi noonu. ñu xaarandi rek parce que dañuy fay foofu dox ñëw. mais fi ñu nekk ni man xamante ne moom lañ nekk. saxaar sa ma eskante fii. jàpp naa ne daal ne situation bi comme ni ko Elimane waxee jéggi na dayo comme ni ma koy faral di waxee itamit sànq nañ inviter les jeunes à ce que ñu avoir raison garder à ce que ñu delloo si waat seen xel à ce que ñu demaat ñibbi toogaat seen kër yi ñii di kilifa yi daañu génn wax suba bu ko defee peut-être daañu lever li nga xamante ne moom moo di couvre-feu bi wala sax lever li nga xamante ne moom moo di état d'urgence bi permettre nit ñi ñu delluwaat seen activité parce que à temps normal kenn du teg leen kenn am nga liberté pour circuler ni mu la neexee en temps normal kenn du wax nit ne bul génn demul tëri wante itam buñ gisee ñu def yenn situation yi mbir mee tax mi ngi noonu am na benn policier buy gàttandu li nga xamante ne moom moo di oto bi boo mayul Elimane daf koy wax mu wiiri bu ko wiiree parce que ñoom ñi ci des ñi ngi avancé ak seen bouclier yi ñi ngi avancé ñoom ñaari kii daal dinañuy wax ñu dem mais daal dinañuy taxawaat ndax dañ leen bëgg a koj benn stratégie lañ bëgg a def Elimane kaay taxawal ndax xeer yi day doon tax Elimane pour man dañoo jàpp dugal sax ci lii di seen kaaf bi Elimane li ñu mën a jàpp rek fii nii fi nga xamante ne fi la police yi taxaw ñoom dafa am ñoo xam ne ay booy yu taxaw ci beneen koñ bi jàkkaarloog ñoom di leen sànni ay xeer ay ndaw ñu takku la ñoom ñoo nekk si beneen mbedd bi boo avancé tuuti mu ngi noonu gaa yaa ngi si kanam tamit di fa sànni lacrymogène kon mbir mi daal mu ngi mel ni ndaw ñi ba léegi xàddeeguñu Mouhamadou Junior mu ngi noonu sànq comme ni ko ñiñ interviewé sànq waxee woon nee na ñoom seen bakkan lañ ci tegoon te tey daañu dem ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ba suba bu ko defee rek ñu xëyaat yëngalaat continuer ko loolu daal la ñu waxante doon na loo xamante ne situation bu doy waar la di fàttali rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu déglu ñu ngi en direct ci rajo municipal bu Kaolack 93.1 la voix de l'émergence kul di demay dóoral jingal bi ñu xam ne municipal la bu ko defee rek gars yi mën ci bàyyi seen xel bu baax a baax liggéey bu am solo bi daanaka ñoom ñoo koy def mi ngi noonu mu doon loo xamante ne lu am solo la mi ngi noonu sama xol sedd na kulli ay ca ñu doxal comme niñ ko waxee woon sànq ñii di ndaw ñi ngi taxaw ci beneen xàll ba maanaam booy dem diwaanu Tambacounda sa càmmoñ fu duus bi faree woon foofu lañ taxaw takk der yi jàkkaarloog ñoom ngir rek mu mel ni am na beneen peloton takk der aussi tamit bu ñëw nii suñ ginnaaw ngir rek li nga xam ne moom moo di pono yi bi maanaam pono yi nga xamante ni daal dinañ koy taal fii mu doon loo xamante ne situation boo xamante ne bu métti la ndax mu mel ni que ne takk der yi aussi tamit tey seen liggéey doon na loo xamante ne lu gën a chargé la wante rek ndaw ñi ñoom it ñu ngi fële sa kanam sa ginnaaw li nga xamante ne moom moo di station bi ngir sànni ay xeer ak yu nu mel mais ñii di force de l'ordre bi ñu ngi noonu. waaleykum salaam ñu ngi noonu kon ñu ngi doon di ñaan ndox xam naa ne dañoo bëgg a fay li nga xamante ne moom mooy pono yi parce que takk-takk bi bëri na. dinañ koy taal fii période bii nii daanaka li ci des bëri mais dañ koy fay bu ko defee seen oto bi mën a am fi nga xamante ni moom lay jàll ñu mën a dégager ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeunes yi doon na loo xamante ni lu am solo la ci méthode d'intervention bi nga xamante ni ñu ngi koy def encore une fois Kouli comme ni ma ko waxee woon sànq ñu invité ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les jeunes à ce que ñu avoir raison garder ñu delluwaat seen kër yi bu ko defee rek situation bi ñu war a wax suba daañu ci wax bu neexee yàlla. mi ngi noonu ñu ngi déplacé li nga xamante ne moom di pneu yi Kouli xam nga nag ay pneu moom boo koy pousse rek mbir mi day gën a tàkk. moom moo tax wante rek ñu ngi pousse lii di pneu yi ñoom ñu ngi noonu. ñoom takk der ñu ngi. xam naa dañ ko bëgg a wax pour mu mën a tas. ndax ñu mën cee sotti ndox mi mu fay. mu ngi noonu. daal dinañuy yor ay seau pour sotti li nga xamante ni moom moo waa ñoom takk der yi ay seau lañ yor ngir sotti ko ci lii bi gars yi nee nañ xaar. parce que xale yaa ngi intervention musclée lañ bëgg a def. ñu ngi noonu di avancer ngir rek jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yi ñu ngi noonu daal dinañ door lacrymo droit devant. mi ngi noonu gars yi seen xeer lañ yor mais riposté buñ ndax buñ dooree lacrymo rek ñoom dañuy daw dañuy jóge foofee nga xamante ne
moom moo di fi nga xamante ne moom lañ taxawoon ñii di policiers yi takk der yi ñu ngi avancé pour disperser ñii di ndaw ñi loolee daal moom mooy situation bi ñu ngi nii saxul di taxaw ci li nga xamante ne moom moo di seen wetu ndaamaat bi maanaam pick-up bi comme genre L200 bi fi nga xamante ne moom la ñuy taxaw ñu ngi wax oto bi na jege bu ko defee rek ñu mën a dem am na benn kër bi nga xamante ne ñoom ñoo leen di may li nga xamante ne moom moo di ndox mi ngir rek ñu sotti ko la citoyenneté ndax force de l'ordre yi askan wi lañ ci nekkal oto bi mi ngi noonu di teggi lii di mbir mi dal na sax ci xeer bi wante daal dina koy teggi ñoom takk der yi am na ci ñoo xamante ne nag dañoo civilu sol seen i casque ñoom it ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo sol li nga xamante ne moom moo di seen i li may seen foofu na ci côté station bi ne nan la non ay ndaw lañ ay waay Samba am na keneen kuy génn ci beneen kër indi bidon ndox xale bu ndaw la 20 litres te waxuñ ko sax mi ngi noonu di ko jàppale mi ngi noonu geste de citoyen la citoyenneté comme on dit mu doon ab fiyet maanaam xale bu ndaw boo xamante ne. mais est-ce que li wóor na ci moom it dafay jàppale ñi takk der rek Elimane mu doon loo xamante ne loolu xeer yi nag xam naa dañ koy wax ne pour mu kuul bu dégagé noonu rek ab ndaw buy indi ndox neen grand bi nga xamante ne mooy moom it mu ngi indi ndox ngir jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi la ngir ñu fay li nga xamante ne moom moo di lakk mu doon geste bu noble bi nga xamante ni c'est à saluer loolu daal lañ fi am ñoom takk der yi ñaari kër yi jàkkaarloo yi la sax ñu ngi jël ndox mi di ko sotti ñi nga xamante ne ñoom li ma seen nii ñu téye nii moom lan la woon lan lañ ko mën a woowee ay gourdin la xanaa parce que ñii bu ñu yoree xeer yo waaw daañu moytu kuldi daañu moytu bu baax a baax t'inquiète on fait notre travail dans le professionnalisme ndax defuñ lu dul relater li nga xamante ni moom moo di les faits wax li nga xamante ni moom moo fi am pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Kaolack Ndangaan aussi tamit ñu xam situation bi que ni képp kuy parent maanaam kuy wayjur waroon ngaa mën a téye say doom ñu daal di toog ci kër yi bu ko defee ñu ñaax leen waxtaan ak ñoom ngir rek ñu daal di moytu li nga xamante ni moom moo di situation bi ndax doon na loo xamante ne lu jara moytu la ndax ñaanuñ ko yàlla ku fi jëlee gaañu aussi tamit mën nañ jàpp ne du doon loo xamante ne lu rafet la mi ngi noonu di Mamadou Junior Cissé buñ seetloo tamit ci takk der yi am na ñoo xamante ni dañoo civil loolu tamit xam naa si seen stratégie la pour mën a liggéey ci mi ngi noonu infiltrer ñi nga xamante ne moom moo di jeunes yi ngir rek jéem a xam li nga xamante ne moom moo di seen tactique ak seen plan de jeu loolu tamit doon na ci li nga xamante ne moom mooy situation bi jamono ji nag centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass laa fi gis muy ab ambulance ani fan la jëm loolu waroon naa kaa mën a xam wante daal dinay romb barrière bi di continuer ndax Kouldi waxoon naa ko fi ba may door nekk amoon na benn ndaw bi nga xamante ne blessé woon na peut-être amaan na keneen ku blessé on ne sait pas wante rek li ci mënti am mooy oto bi daal dinay romb benn barrage biñ fay rombaat benn barrage bi ñu fay ndax barrage yi moom mooy ay pneu yu ñu taal ñu ngi koy commencé sama ndaw ñi ñoom ñoo ko fi daal dinay gàdd qu'est-ce qu'il va faire ndax day jël yoon suuf si wala day retourner je pense que ni dafay retourner ndax ab ambulance bu hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass moom lañ seen sànq mu daal di traverser li nga xamante ni moom moo di barrière bi. pour di sama tànk yi pënd na lool. li ma si jaaxal tamit ñoom ndaw ñi tamit dañoo ràññale oto yi nga xamante ne ji ay ambulance lañu parce que bu ma xoolee sànq rek buñ tolloo foofu noonu ci diwaanu Jalañ am na benn ambulance boo xam ne bu mu ñëwee ñoom ñëw nañ bi attaqué ko mais buñ ñëwee xool fa gis ne ambulance la dañ ko bàyyi mu dem ñu ne bàyyi leen ko mu dem parce que ambulance la. d'accord parce que compréhension bi dafa mel ne ndaw ñi xam nañ ko mu doon lu am solo parce que ambulance moom mooy loolu wante sama ginnaaw am na ay camion groupe porteur ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw di jëkkul di oto bi daal dinañ ñëwaat daal dinañuy pare fay li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk bi nga xamante ne daal dinañ koy am mi ngi noonu am nañ ay camion groupe porteur yi nga xamante ne dañ leen baare woon trafic bi arrêté woon ndax li nga xamante ne moom moo di lakk-lakk bi daal dinañuy fay ñoom jamono yi ñu ngi noonu di jàll ngir rek dem wante lii di ambulance bi mi ngi retourné waat ngir dem wante rek dafa am loo xamante ne ay coow la ci benn kër bi nga xamante ne
mi ngi suñu wet daa mel ni histoire la Elimane ante loolu taxagu maa jóg ante bu gënee xumb dinaa ñëw xool bayante leen teyel buntu bi dara xew bi teyel buntu bi ma teyel buntu bi dara xew bi teyel buntu bi dara xew bi non xam naa dara xew bi teyel buntu bi bayante leen ci biir ñu leen xool wante yi nga xam ne moom moo di camion transporteurs yi ils sont obligés ñuy dévier lii di xeere gi ni mel ak pono yeeg yenn yi wante dañuy jaar seen kaw rek yi nga xam ne mënuñ jaar seen kaw ñu daal di koy dévier loolu moom moo fi am j'espère que ne daañu yegg ak jàmm ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur yi fu ñu jëm wante jamono yi ñu ngi dévier ci beneen voie bi sax la ñuy jaar ngir rek mën a teg di dem ci xàll wa jëm ca diwaanu Tambacounda wante daal mi ngi noonu pour wante commencé nañ trafic bi commencé war na ñii di policiers yi daal dinañ taxaw Elimane lan moo xewoon fii sànq Elimane fii de xam naa ab coow bu ndaw bu amoon ci biir kër gi la waaye ñoom xam naa ñoom i neen la ba tax na rek am na benn policier bu daal di ñëw foofu noonu pour intervenir mu ne leen fii dara xew fi mu ne leen gannaaw dara xew fi tëj leen seen buntu kër noonu la fa demee woon mi ngi noonu ndeysaan solidarité ñi ngi passante li nga xam te ne moom moo bidon ndox mi ñaanee ci biir kër gi muy bidon ndox bu sedd bu Elimane waaw ñoom daal xam naa ne loolu moom dana baax si ñun waaw tout à fait mais après buñ paree ci liggéey bi daañu naan bu baax a baax dem ci bâche yi sax mu jënd meew ndax yite woon nañ ko trop mbalakul di jënd meew ndeysaan dafa bëri yërmande pas si léegi la ma doon woo ci téléphone naan ma yéen seen directeur bi est-ce que doyul ma ne ko lii nii askanu Kaolack dañ ko soxla ñu si bëri si ñoom ñu ngi déglu en direct rajo municipal bu Kaolack ngir xam li xew si dëkk bi parce que du ñëpp a génn am na ñoo xam ne ñu ngi toog si seen kër yi mais ñoom bëgg nañ xam lu nekk si biti moo tax ñu bëri rek ñu ngi jàpp rajo municipal Kaolack 93.1 den fàtte rek tey jii nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw Kaolack ñoom ñoo daal di génn ci terrain bi li waral li nu mel nag ñoom nee nañu sonn nañ ci li nga xamante ne moom mooy état d'urgence bi sonn nañ ci li nga xamante ne moom mooy couvre-feu bi na état bi wax ci loolu bàyyi leen ñu génn parce que couvre-feu bi amalu leen benn intérêt loolu daal mooy li nga xamante ne moom mooy am fii nii si diwaanu Kaolack tey mi ngi noonu pas si bam bàyyi ñu def li nga xamante ne moom moo di suñu liggéey garaawul ak lu ci mën ci am rek liggéey bi ñu ko jaral maa ngi génn sax madame Cissé naan man na nga def nànk de mën ko liggéey bi rek ante xam naa ne mooy loolu donc ñi di takk deri aussi tamit ñu ngi ci kawam di jéem a dégager li nga xamante ni moom moo di mbir mi maa ngi jot li nga xamante ne moom moo di ab message mu ne y a un mort ku atu bi oto bi fiiroon nee nañ ko oto bi fiiroon daal dinay ñàkk bakkanam xibaar boobu laa am wante après daa ñu ko topp dañ ko vérifié ndax daañu dem fële nga xamante ne moom moo di hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass xool fa ndax am na ay blessé wala ay mort foofu noonu doogu door yow ku di waxoon naa la que ni am na ku oto bi fiiroon mi ngi noonu merci beaucoup sama jigéen sama doom ndey yow mi nga xamante ni daal di nga def information wante daal dinaa ko topp bu baax a baax doon am xibaar bi nga xamante ne c'est à vérifier wante lu ci mën di am rek di invité jeunes yi à ce que ñu delluwaat seen kër di toogaat ndax la situation bi nga xamante ne moom moo am ni ci information bi doon na loo xamante ne lu jar a moytu la lu métti la wante rek encore une fois restez chez vous ngeen toog seen kër ñii di kilifa yi bu ñu waree wax daañu wax bu ko defee rek ñi daal di mën a génn ci li nga xamante ni moom moo di situation bi nga xamante ni c'est extrêmement difficile wante rek faaw ñu toog respecter li nga xamante ni moom moo di la loi bu ko defee rek mooy loolu ñu daal di. Mouhamadou Junior Cissé ñu daal di jotaat beneen message. mu ne Thiey RMK maa bëgg lii nee na Thiey Mouhamadou Junior Cissé noo def ak lacrymogène yi. maa ngi gérer maa ngi takk sama masque maa ngi nooyi wante mënumaa ñàkk bañ a joxe li nga xamante ni moom moo di xabaar ak li nga xamante ni moom. am naa jarul sax mooy jaar si turam mais su ma waxee madame Cissé ñëpp dinañ comprendre. ak li nga xamante ne moom moo xew wante rek amul benn problème. ñu ngi gérer bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy situation bi auto police yi daal dinañ ñëw actuellement rejoindre peloton bi ndax day dem devant wala dañuy reculer wante ak ci am daal mën nañ jàpp ne trafic bi daal dinay reprendre
mu doon loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la maa ngi doon jéem a vérifier sax information bi nga xamante ni daal dinañ ma koy jox à chaud comme ça par rapport ak nit ñi nga xamante ni waxoon naa ne am na oto ci luñ wax que ni oto daf kaa fiil loolu laa doon jéem a vérifier en direct instant bi mu mel ni que ni ak mi ngi noonu daa mel ni am naa accès ci li nga xamante ni moom moo di internet bi ngir xool li nga xamante ni moom moo di xabaar yi ndax jamono ji kenn nelawul ñëpp ñu ngi nii di nekk ci li nga xamante ni moom moo di rajo yi internet yeeg yi nu mel ngir am li nga xamante ni moom moo di xabaar bi mais en tout cas nous sommes en direct sur la radio municipale de Kaolack 93.1 ngir jël leen li nga xamante ni moom moo di xabaar yi nga xamante ni moom moo am fii ci diwaanu Kaolack nga xamante ne ab jeune la ñu waxoon sax ne ab oto moom moo ko daal di mbëkk ñu bëri ci manifestant yi waxoon que ni oto takk der yi la wante daal daañu topp mbir mi wante xam naa ne jamono yi fii nag ci diwaanu Ndar gu ndaw am na beneen safara bi nga xamante ne maa ngi koy séen ca kanam a kanam mu ngi noonu mu doon beneen barricade boobu sax daa mel ni amu woon foofu mais Elimane sorewul ak dara bi nga xamante ne station bi li ci gën a dafa dangereux inquiétante dafa dangereux maanaam li nga xamante ni moom moo di safara bi nga xamante ne maa ngi koy séen sorewul dara ak li nga xamante ne moom moo di station bi mais daal xam naa ni jéggi na dayo trop kul di mi ngi noonu jéggi na dayo mi ngi noonu waaw noonu la mais foofu dañ fa taal li nga xamante ne moom moo di safara jamono yi takk der yi ñi ngi def ñaaru li nga xamante ne moom moo di ndax fi nga xamante ne moom moo di monument Ndar gu ndaw bi gars yi ñoom ñoo fa nekk muy takk der yi daal dinañ fi bëri lool après ca beneen wàllu wa oto bi daal di yiiri mooy beneen oto bi nga xamante ne ñu ngi ko woon daal di yiiri xam naa yooyu yëpp seen stratégie la wante rek jàppoon na jamono ji ñoom ñooy maître du terrain ci fii ci diwaanu Ndar gu ndaw ndax ndaw ñi dañuy daw buñ dawee arrière ba fële bu ko defee taxaw jéem a respirer sànni xaar ñii di takk der yi utiliser seen bouclier Elimane. voilà mu ngi noonu Mouhamadou Junior Cissé comme ni nga ko waxee rek fii nii ci diwaanu Ndar gu ndaw ba léegi rek ndaw ñi tëddaguñu ñu ngi noonu ba tey rek jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi di jàmmarloo ak ñoom nag bu takk der yi ñëwee da ngay gis dañuy reculer tuuti rek daal di taxawaat ñoom it ñu avancé ñu reculer waat tuuti taxawaat dafa mel ni daal ñoom tey jii bëgg ñoo nelaw tey ñoom daal comme ni ko Mouhamadou Cissé waxee léegi rek ñoom nee nañu tey seen bakkan moom moo leen si jaral ba tax na rek am na ñenn ñoo xam ne sax ñu ngi ñuy envoyé SMS nee nañ am nañu si jot a ñàkk seen bakkan waaye loolu noonu ay xibaar la yoo xamante ne dañ ko vérifié bu baax baax xam naa buñ fi jógee tamit danañ fi jéem a jege fi nga xamante ne moom mooy hôpital régional bu Alaaji Ibrahima Niass ñu xool foofu noonu mbir mi naka la tëddee foofu ndax am na ay ñoo xamante ne indi lañ leen foofu noonu ay blessé wala ñoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan loolu yëpp xam naa incha allah maak Mouhamadou Junior Cissé danañ ko vérifié ngeen mën koo jot en direct sur la radio municipale bu Kaolack Junior xeer ñu gënal la ngir ma sat kul di mu ngi noonu ñu ngi dem ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ñu ngi avancé bu baax a baax ngir daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di manifestant yi ñu reculer disperser leen jamono yi nag police ñoom ñoo moom koñ bi ndax ñoom ñoo fi buur ndax ñoo taxaw ci li nga xamante ne moom moo di koñ bi ngir rek jëlee fi nga xamante ne moom moo di manifestant yi pour di enseignant sax Elimane dañuy jéem a li nga xamante ne moom moo di hôpital pour xool li nga xamante ne moom moo di situation bi daañu ci waxtaan ngir li nga xamante ne moom moo di askan wi wante jàpp ne depuis 28 heures ba léegi ñu ngi ci terrain bi ñu ni daal dinañ jot ngir jàpp ñi nga xamante ne moom moo di askan wi xabaar bi nga xamante ne daal dina fi am muy situation bi nga xamante ne situation bu difficile la itam
bu métti lool fii ci diwaanu Kaolack mooy loolu mu doon loo xamante ni lu métti la ak li nga xamante ni moom moo di askan bi nga xamante ni ñu ngi fi maa ngi sax li nga xamante ni moom moo di Medina Mbao aussi tamit dinañ am ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo yor askan bi ñu génn Touba Ndoxom amoon na Ocass aussi tamit amoon na yooyu yëpp doon ay gox yi xamante ne ñun fii ci diwaanu Kaolack nangaan ok ñi nga xam ñu ngi noonu moom signal que ya manque au niveau du stock de Medina Baye mais daal lépp daal ñu ngi ñëwaat ñu doon ay xabaar yi nga xamante ni daal dinañ koy jot ci lii du diwaan bi ñu doon loo xamante ni lu jéggi dara ñu am benn xabaar bi nga xamante ne teew fi muy vitrine bu domicile bu kër Madame le maire Mariama Sarr daal dinañ ci saccagé ndax daal dinañ koy sànni xeer loolee doon xibaar bi nga xamante ne aussi tamit jot naa ko mu doon loo xamante ne lu jaxa ñaawlu la ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi defuñ li nga xamante ne moom moo di seen liggéey takk der yi aussi tamit defuñ li nga xamante ne moom moo di seen liggéey waaye rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw yi encore une fois ñu invité leen à ce que ñu am raison garde ñu daal di delluwaat seen kër yi ñi ci suba situation yi ñu réglé ko xool ba xam fan lañ mujjee bu ko defee rek xam naa ne autorités yi daañu tiré leçon ci li ngir rek bàyyi li nga xamante ne moom moo di yoon yi waaye itam dindi li nga xamante ne moom moo di couvre-feu moo tax ñu gën ko organiser waat bu ku nekk mën ci gis sa bopp loolu daal moom mooy situation bi mu am na xamante ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax muy situation bi nga xamante ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax am na ñoo xamante ne ñu ngi may woo téléphone wante rek mënumaa jël envoyé leen ma SMS comme ça bu ko defee mu mën a xool li nga xamante ne moom moo di seen message yi. ziar dafa mel ni fii. jeunes yi la gars yi ñoom ñoo leen di essayé dispersé noonu pour rek ñu mën ko jóge wante rek pour li jamono yi nga xamante ne moom la xas si yow mu doon ab mbir mi nga xamante ne bu catastrophique mën nañ ko waxee noonu ay ndaw yi nga xamante ne daal di génn ci mbedd yi ngir rek ne ñoom it dañoo doyal ci li nga xamante ne moom moo di couvre-feu avec état d'urgence bi waral ba ñu génne di taalal pëna di lakk ay mbalit ak yi nu mel ñii di takk der yi di leen jéem a dispersé ngir rek ku nekk mën a duggaat seen kër yi di invité les parents à ce que ñu woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen doom ñu toog ci kër yi ndax bu subaa rek ñii di kilifa yi daañu jël kàddu gi wax ci situation bi nga xamante ne dëkk bi ñu ngi koy traversé instant bi ndax Elimane jàpp naa ne su fekkee dañoo nekk en temps de crise ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan bi dañoo war a unir les forces ñu doon benn nit ngir rek ñu mën a génn ci situation yi nga xamante ne moom lañu gën moom moo gën ñuy dispersé lacrymogène yi ñu yàq xañ na feneen waaye itam nelaw yi nga xamante ne yàq ba nga ñu kaa récupéré ak yeneen Ziar loolu sax dama siy ñëw parce que loolu noonu nga wax noonu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la pour ndaw ñi ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax rek ci mbir mi ñu xam ne affaire bi métti na méttiwaay bi nag ci ñëpp la muy takk der yi muy ñoom takk der yi essayé ñoom ñoo gën a sonn parce que bi couvre-feu tàmbale bi léegi ñoom neewañu di guddi gi yëpp dañuy génn topp mbedd yi di jéem a sàmm nit ñi ba bët set kon loolu nekk loo xamante ne vraiment li ñuy def nii nekkul loo xamante ne lu leen gënal la ñoom bu ñu sañoon askan wi dañuy nekk ci jàmm parce que loolu moom moo nekk seen liggéey ñoom loolu lañu waat ngir di sàmm askanu Sénégal kon mbir mi bu tollee fii rek nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ñu xam ne mbir mi vraiment neexul nit ñi vraiment am mbas la boo xam ne yàlla moom moo ko fi indi te incha allah bu ñu defee ni Siin def rek incha allah dana fi jeex parce que Siin ñoom bu ñu defee seen état d'urgence daal di def li nga xamante ne moom mooy confinement total ñëpp yem seen kër yi mbir mi jeex na mais nag ñun Sénégal boo xoolee loolu noonu ñun mënuñu koo def ndax Sénégal nekk na dëkk boo xamante ne daanaka amul doole bu ñu defee li nga xamante ne moom mooy confinement total loolu day métti si ñëpp wala ñu xool dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo feebar fa la ëpp ñu confiné leen dina métti si ñoom wala sax mu indi ay yenn jiixi jaaxa gis nañ ko si Touba démb ñoom ñoo daal di ñu génn te am na sax ñoo xamante ne dem nañ ba RFM Mbacké daal di fa sànni ay xeer yàq fa ay bagages yu bëri foofu noonu ci RFM Mbacké bi suñu ay naataango kon loolu nekk na loo xamante ne instant yi jéggi na dayo ba nga xamante ne léegi
kenn xamatul fu ñu jëm waaye xam naa ne lu mënti mel ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi ñoom ni ki suba mën na am sax ñu génn daal di addu wax rek wax ak ñi nga xamante ñoom ñooy askan yi ñu xam mbir mi fan lay mujjee. dara parce que am na ay vidéo yi nga xamante ne ngi daw ci réseaux sociaux bi mu doon benn jeune bi nga xamante ni Kaolack la nekk ñu wane ko ci suuf kanam deret ak li nga xamante ne moom moo ci jëree mi di invité ñi nga xamante ne ñoom ñoo daan ñu bañ a véhiculé yenn vidéo yi nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi parce que doon na loo xamante ne rafetlu parce que dañ ko war a ci sàmm même su fekkee sax ni nit ki dafa ñàkk bakkanam donc di invité que à ce que askan bi ñu bañ di def ay jëm ci ay photo wala sax li nga xamante ne moom moo di ay vidéo ci ñeel jeune boobu nga xamante ni ñu ngi wax ne mi ngi ñàkk bakkanam wante ak information bi daañu ko vérifié ci kanam tuuti ndax daañ nañu contacté li nga xamante ne moom moo di suñu source wante rek bi am na ci wax sax ne yaa des morts amul benn nit mais ay nit ñi xamante ne ñàkk nañ seen bakkan mais daal de toute façon on va vérifier l'information pour voir li nga xamante ne moom moo di situation bi ñu bu baax a baax ab kat nga xam ne ñu jàpp liggéey bi moom it ñu envoyé bagage ngir rek joxe yenn information yi ak direct ñu koy jàll bu baax a baax sama ñoom ñi gaay biraan fi tamit ñi li nga xamante ni moom moo di mbir mi di jàpp ci li nga xamante ne moom moo di direct bi Eliman mu mel ni waaw ni nga ko waxee sax Junior war nañ mën a waaw municipal Kaolack 93.1 jéem a contacté bi nga xamante ne moo di suñu suuf fële ci yoon hôpital ngir doon wax ne daal doon réalité métti ndax ñaan yàlla kenn ñàkk bakkanam wante rek li mën a xam moom mooy que ni jamono métti na lool ñi may woo téléphone nee leen muy direct bu mu di ñu kenn nangu du daal mooy loolu daal loo xamante ne di takk der yi feete nañ daw jamono yi fii ci diwaanu Ndar bu ndaw ak ci comme ça bu ko defee mu mën a am li nga xamante ne moom moo di situation bi muy soxal li nga xamante ne moom moo di ay ci jëf yéen a ko déggandoo Mouhamadou Junior Cissé si ñu ndaw mu ngi ci terrain bi ak Elimane Ka ay ci comme ni ñu ko waxee rek ñoo nga ànd ak ñoom ci diwaanu Ndargu Ndaw lañ bàyyi ko léegi mu mel ni gars yi ci diwaanu Ndorong lañ njëkk yëngu-yëngalee jógee fa dem Medina Mbaba jaar Jalañ instant yi jamono ji ñu ngi foofu ci diwaanu Ndargu Ndaw ba tey ñu ngi wax ne am na benn ay ndaw yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ba tey gars yi ñu ngi ci saytu xibaar yooyu ndax xibaar yi wér wóor la lépp di kam sur la 93 si njàppandalu si ak Elimane Ka xoolal lan moo fi allo Kouldi waaw signor waaw fii nag moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi daal dinañuy dégagé nañ bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di voie bi jamono ji sax ñun dañoo bëgg a def rek te nga xamante ne moom moo di hôpital pour xool li nga xamante ne moom moo di situation bi ak ñii di information wante daal xam naa ne fu mu toll nii fii ndax ñi di takk der yi dégagé instant bi ñu ngi xool ban stratégie lañ def oto bi ñu daw affaire yi daal mel ni commencé dina mu doon jënd kas maanaam dàqante kii ni mel loolu daal lañ ci nemmeeku daal xam naa ne ñi di takk der yi ñu ngi revenir at ngir jéem a xool naka def jëlee fi ñi nga xamante ne ñoo di ndaw wante j'espère que ni dañuy jël Elimane route nationale bi comme ça bu ko defee nit ñi mën a xool bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di situation bi am na ab benn bi nga xamante ne daw ay xolu bakkanam zéro six bu fàttali rek kooku mu xel mi neexul fii la toogoon léegi nii waaye xam na li xew moom it xam na li xew xam nañ ko sax ndeysaan dañ kaa romb rek bu ko defee dafa ji daal di
leen bàyyi xam naa ne daal mën na daal mu ngi sauvé bakkanam moom it rek mu ngi daal di dawal ndax yu mit ndeysaan ñu ngi doon takk der ñu jaaree ci beneen côté bi am ñi nga xamante ne ñu ngi jaaree ci beneen fàll bi comme ni nga ko waxee ay stratégie la ñu teg ngir mën a gis nga xamante ne moom moo di jeunes yi mais ñun moom ñu ngi jéem a jël li nga xamante ne Sëñ Cissé man li ma jaaxal ñoom seen liggéey tey gisuma ñu benn yoon fu ñu jàppee ay ndaw daal di leen yóbbu mais ñoom dafa mel ni daal dañ leen di tas daal loolu moom mooy seen liggéey tey. loolu objectif bi maanaam ñoom leen a tas buñ leen tasee rek comme ça bu ko defee ñoom it ñu mën a am li nga xamante ne moom moo di voie normale ñu mën a dagg nga ay ci yéen a ko dëggandoo ba tey gars yi ñu ngi ci terrain bi Mamadou Junior Cissé ak Elimane Ka mu mel ni jamono ji nag Kaolack nangaan jeunes yi dañoo génn di fippu dañoo sonn ci couvre-feu bi tëj bi dafa yàgg mais en tout cas ñu bàyyi xel bu baax a baax réew mi moom suñu réew la lañ seen bopp lañ yàqal nañ bañ a taal réew mi réew mi suñu réew la Junior Cissé yàlla de Junior kon yaa ngi may dégg maa lay dégg bu baax yaa ngi en direct jamono yéen a ngi fan yéen nga ma direct yaa ngi direct donc ñu jël ba direct comme li bëri di wax dama lay doon direct waaw jamono yi nag ñu ngi ci offre national bi jéem a dem fi nga xamante ne moo di hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass ngir saytu foofu xool ndax daañu fa am blessé wala li nga xamante ne ñu ngi foofu jóge ci li nga xamante moom mooy manifestation wante jàppale li nga xamante ne moom moo di voie bi am jamono trajet bi camion yi nga xamante ne ñu ngi doon daw di dem ci xàllu jëm ci Tamba dañoo taxaw ndax dawatuñ jamono ji ñu ngi taxaw foofee nga xamante ne moom moo di ci wetu station bi di xaar rek ñu dégager li nga xamante ne moom moo di voie bi ngir rek ñoom it ñu mën a reprendre leur cours normalement wante rek jàppal ni jaw ñu dem ngir rek xibaar bi ko te yaa ngi may déglu ñu seetu boobu lay nga xamante ne moom moo di xibaar bi rek ñu mën a xool ani lan lañ koy ndax dina am ay manifestants yi nga xamante ne ñu ngi woon ci mbir mi ñu fa jëlee gaa jëmbal wante daal xam naa ne loolu sal bi fees na dell ak li nga xamante ne moom moo di ay xeer ndax xam naa bu ngeen toppee moom daañu crevé ci yoon bi comme ni ñu xamante rek daañu def suñu test lay gàttal ngir joxe lépp ñu mën a joxe ndax mënuñoo joxe lépp am na ñu nekk Ndorong am na ñu nekk waa Ndorong comme ni nga xam ne ñu nekkoon Daal Bongre Jalañ aussi tamit dégg nga maa ngi dégg ay nag dañ koy doon sax wante daal ak li ñu mën ci am rek daañu toog xam nga ñoo xamante ne seen kaw ba ñoom balcon lay taxaw di seetaan rek mu mel ni que ni film la am na ñi nga xamante ne ñetti des moom dañoo taxaw ci mbedd bi ñu dañ ko ni man taxaw ci mbedd bi ngir seetaan aussi tamit li nga xamante ni moom moo xaw wante jàppal ne fii ma nekk di Ndar bu ndaw amul benn alalu jàmbur bi nga xamante ni jot nañ ko fee yàq. waaw ñu bàyyi xel bu baax loolu ñu bàyyi xel bu baax waaw. wante rek li ma gis moom mooy que ni tali bi moom baare woon nañ ko mu doon loo xamante ne lu yéeme mais daal daañu topp mbir mi oto yi ñu ngi commencé daw loolu oto police la am benn moto bi nga xamante ne mi ngi topp ci ginnaaw